ñëw danañ leen yëgal ne góorkat jiitu na yéen ñëpp seen dana rës ana fu ñu jëm keroog dana am ñu dul dugg oto danañu daw àll bi ba xëm keroog dana am ñu jooy bi seen jooyuwaay jeex keroog soxna yi danañu jaaxle bàyyi leen li ngeen di def bàyyi leen li du leer de man mi ko wax maa ko gën a xam te daanoom man maa leen gën a xam li may wax fop te daanoom yuuxum tey damay wax ak yéen déglu leen dénkaan ngeen bàyyi caaxaan man maa waxoon na njëkk a daanu man mi muy génn sama gémmi te daanoom bàyyi leen fanatisme ñu dund ci l'islam keroog bés boobu fii ma toog sama kaw bàmmeel laa toog wax naa Cheikh Ibrahim bés bu ma génne àddina bul ma rob fenn bu dul fii laa doon wéetelee yàlla fii laa doon ànd ak yéen fii lañ doon lekk di regg lu lew di naan di doyle lu lew fii lañ doon bàkkee yàlla fii lañ doon kañe yàlla liñ doon jaamu yëpp mi ngi may xaar fii bés ma dikkee ñoom ñëpp daañu ma wéetal ci biir bàmmeel li ma bëgg nag mooy lii du lépp du luppoon du caaxaan du kaf ni may dikkee noonu la leen di dikkee yonent bi li muy rey yëpp boo demee Medina dañu ne bàmmeelam mi ngi boo demee Faas dañu ne Abil Abbas fii la tëdd boo demee Bagdad ñu ne la sultaanul awliya fii la tëdd foo dem Ahmed Badawi Ahmed Rafaai Mohamed Fadil Cheikh Yaqub wul di Cheikh Sidiya Baba foo dem ci àddina bi dañu ne ki nga doon topp bàmmeelam moo nekk lii doowul mustahil lii luy nekk la kon nañ ko waajal